dañoo nekkoon ak benn tubaab bu jigéen boo xamee ne gëmut yàlla dafa gëmut yàlla bi mu toogee ay lu yàgg ci ñàkk gëm yàlla googu jékki-jékki daal yéeg na daal ne war naa gën a gëstuwaat daal lii doyu ko daal am na inquiétude bu muy yéeg ci xolam di gëstu bëgg a gëstu diine yëpp ñu wax ko l'islam intéressé ko ñu jox ko benn moo ko moroom xarit palestinien yooyu ñu jox ko benn kaamil ne ko gëstu ci rek man naa ñoom sax diine ñor leen de ñoom ñu ko jox mu xool tàmbali gis ay charia ay rey ay xeex ay la ko yàlla natoo mooy ay laay yoo xam ne daal mu ne di daal du arrangement jël teg gëstu ci bouddhisme gis na ci am na beneen dimension spirituelle bu tranquille bu ne baax na waaye nag am na yu mu rek li wut dal mu gëstuwaat yeneen diine bu hindouisme am na gis na yu muy traité yu kawe am na yoo xam ne tamit niil na ca lool bouddhisme hindouisme taoïsme diine yi penk yooyu dem ci christianisme moom la juddoo gis na ne convaincre ko mu toog ay at yi at jaaxle gi mu jaaxle daal dañu batee ci moom yëg ne daal xam naa ko yàlla bëgg ci yow aw yiw rek fokk toujours mu lay jommal ngay gëstu l'islam la tàmbalee da ko xool rek gaaw tëj dari lii doon yoom mais muy jaaxle di gëstu na diine yëpp ak philosophie yëpp civilisation yu yàgg yëpp jéem naa gëstuwaat li fa ne xam nga nit ku yàlla gëstu ko nag man dañuy nangoo gëstu ba jàgg mu jékki-jékki xool benn kaamil bu ne yoon fii ci mu gëstu ni ci maktabaab ci bibliothèque am xool kaamil boo xam ne palestiniens yi joxoon nañu ko bu yàgg mu daal ni la naa xam xoolaat ko daal koy mu fënd lool mu yëkkati xool daal di fëgg daal di xoolaat ibbi bi mu egsiwaatee it fekk muy waxaat ay yàlla joo xam ne yàlla ji mu xam mooy yàlla joo xam ne day dee ngir sauver peuple am beeg ay yooyu waaye yàlla joo xam ne nag day diglee ko tere ay est-ce que yàlla ji xam naa kawe tuuti da xaw naa soxor waaye tuuti mu ne non man gëstu ko naa jéem a gëstu ba liir ba ci kanam li liir affaire yi di ibbi ko question yu ko mas a jaaxal ci univers bi ak li ni adduna bi doxee ak moral lu ne mu koy firi mu koy gis ay réponses yu leer ci kanam mu jaaxle mu continuer ba li ko mas a jommal rek gis na ci réponse bi ci biir alxuraan mu tuub gis ngeen loolu le simple loolu gis nga kaamil su ndaw soo suñu ko jox nit ki bu amul information du mën a gëstu ñun nag defuñu information di dimbali nit ki ci xëcc ko ci jàppale ko ci pour mu mën a xam loolu ab xisa bu ma fi indi la rek waaye nga xamee ne information bu ndaw bu ñu ko mas a jox ci kaamil donte convaincre ko ba mu jaaxle ci la delluwaat pour xam yàlla kon nañ dimbali nit ñi defar gis nañ tubaab bi